asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat di leen fàttali yéen ngi seen programme aliment de la semaine nag toujours dañ ñëw ci benn lekk boobu sénégalais dañ koy lekk ñu professeur wax ñu li nga xam ne moom lay tëriñ ci wér-gu-yaram bu fekkee tam loo xam dañ koy lekk tam am ay lor tam nga wax ñu lan mooy lor yi nga xam moom moo ci am tey nag professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy viande de canard muy yàpp kanaara waaw yàpp kanaara ndax baax na wala baaxul ba pare su fekkee baax na léegi lan lekk ko lan la ñuy jariñ ci suñu wér-gu-yaram. waaw sëñ Pape maa ngi lay fay. di la nuyu di nuyu ñi seetaan ñëpp. waaw yàpp kanaara moom baax na. yàpp kanaara baax na. neex na tamit. waaw neex na man mos naa maa ngi dégg nga mosoo ko lekk man moom mos naa ko lekk benn yoon defe naa. boobu mooy temps yi nekkee primaire. ñuy def 31 décembre xam nga naa ngi booy yaa ngi fàttali ko. cotisation. nga xam ne dañ daan cotiser. léegi bi ñu cotiser nag ñu dem ci benn kër suñu benn xarit ñu waroon faa toggee léegi nag mère bi toggal ñu kanaara maanaam jour boobu daal laa ko mos a lekk. mais fekk nag ndeysaan am na suñu benn xarit. léegi professeur EPS la sax Mbaye Fall maa ngi koy nuyu de passage waaye naa yàpp li neexul ne du ko lekk waaye ba yàpp ba ñoree ba ñëw moo ñu ci xaw a rey ak kanaara la xool ne du ko lekk parce que yow salte ngeen taxoon quoi nit kanaara salte moo taxoon mu ne du ko lekk waaw kay non non te waaw dugg ci mbalka yeeg affaire yooyu waaw póotit yeeg yooyu waaw kay mu ne muy kaas waaye ba affaire bi ñoree xaw naa rey boppam. léegi naa ñaanal moo gën a saf ginaar. non neex na de man boobu laa koy mais neex na trop. yàpp ginaar boobu macha allah. moo gën a yow ginaar waaw. te moom moo gën a bari quoi tamit li muy jur daay bari. donc yàpp la woo xam ne Pape dafa riche en protéine. am na protéine kon day defar ay muscles. baax aussi am na fer surtout. boo koy lekk da ngay am énergie baax na ci circulation sanguine bi. yaram bi ni muy dawee parce que dafa am fer am na vitamine A aussi donc baax na ci ay bët ak les maladies de la peau yooyu. am na vitamine B12 aussi. mooy li ñu waxoon sànq baax na ci karaw. ak ay nerf. ay muscles. ak yu demee noonu. am na zinc am na calcium. donc yooyu yëpp am na ko. yàpp la woo xamante ni dafa riche. ci aliment. baaxul aussi toujours rek contre les kii nu mu tuddati les maladies cardiovasculaires moom it day réduire tamit les hémorroïdes ñi nga xamante ni am nañ ay hémorroïdes ak yooyu mën nañ koy utiliser donc am na phosphore te phosphore bi aussi baax na ci bëñ baax na ci yax am na vitamines yu bëri muy B1 B5 B12 B6 B9 vitamine E B yi daal moom bari la na ko surtout donc ak vitamine E bi tamit am na ko te vitamine E bi antioxydant la moom day protéger les maladies day aussi lutter day defar aussi les globules que ce soit les globules blancs et que ce soit les globules rouges donc kon gis nga ni am na njëriñ donc yooyu yëpp kanaara bi daf koy defar bu baax a baax donc yàpp kanaara am na njëriñ am na ay vitamines. non man dinaa ko jënd neex na de. neex na de. baax na dinaa ko essayer incha allah d'accord kon ñu bàyyi ko xel yàpp kanaara mu ngoog yaakaar naa bëri na ci dëkk bi. ñi nga xam tam am nañ possibilité yar ko tam ñu koy jéem a yar waaw parce que moom yar ko dafa mel ni jafewul waaw lépp lay lekk. moo tax léegi dafa boo xam day lekk lépp. dafa gaaw li muy jur dafa bari. waaw te mooy gën a gaaw waaw si da ngay day ànd ak ci yu bari kare waaw. mu koy gis. macha allah kon professeur loolu am na solo ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. xam naa di jox rendez-vous ñi ñi seetaan ci vidéo bi di ñëw nga xamante ci wàllum économie lañ wax. bëgg nañ bu fekkee am na ay opportunité yoo xam ne am na ci yarum jën. ñu ñëw ci. saa yi ñëpp mën ko bàyyi xel am na jeunes yoo xam ne peut-être zone yi ñu dëkk possibilité yar jën am na fa te xamuñu ko. waaw loolu business bu bees la boo xam ne am na xaalis. pour nga mën ci waxtaan ak jeunes yi. pour ñu gën cee mën a bàyyi xel ci pisciculture. incha allah. merci jërëjëf sëñ Pape.